ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général di murid kilifteefu sëriñ Mam Balla Mbàkke gelongal xalifa sëriñ Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke xalifa sëriñ Modu Mbàkke gelongal sëriñ Abo Mbàkke xalifa sëriñ Abdou Karim Mbàkke gelongal soxna Mariyamu Mbàkke moom soxna Ami Seex Mbàkke sëriñ Fallu Mbàkke xalifa sëriñ Seex Pend Buya Mbàkke njabootug soxna Pend Buya njabootug soxna Faati Mbàkke moom soxna Pend Buya gannaaw kàddu yu nuyoo yu ànd ak cant ak ñaan ak ngërëm ñu ngi leen di yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen waajur seen sëriñ seen soppe soxna Faati Mbàkke moom soxna Pend Buya bintu sëriñ Tuubaa Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ak mboolem njabootam ga dawlu sëriñ Mudu Mbàkke gelongal sëriñ Abdou Karim Mbàkke gelongal soxna Ami Seex Mbàkke ak mboolem mbokk yi ak jullit yi ñu jàpp ko samedi ñetti fan ci weeru janvier 2026 bis boobu nag ren dañu ko tuddee sëriñ Souhaïbou Mbàkke ibnu Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul te njiit ak kilifteefu sëriñ Seex Ahmadou Mbàkke xalifa sëriñ Tuubaa Seex Souhaïbou Mbàkke bu ñu xëyee daañu jàng alxuraanul karim xasida istixfaar sikar ak salaatu ala nabi 14 heures dañuy julli bernde takkusaan ga sëriñ Abo Mbàkke ibnu sëriñ Basiru Mbàkke Moor mooy def waxtaan wa thème bi rolub jigéen ni murit ci yar ndaw ñi exemple soxna Faati Mbàkke Pend Buya bu noppee sëriñ bi sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yóbbi leen ñu ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul njabootu Maam Mor Anta Sali Mbàkke njabootu Maam Balla Aysa Mbàkke njabootu Maam Mahram Mbàkke buntu këri seex yoon wi ñu ngi koy fàttali daaray kaamil yi ak daaray alxuraan yi kuréel li xasiida yi ñuy durus ak ñuy rajas ak ñuy kuréel ak ñuy yëkkati di ci beral aboote mbooleem njabootug sëriñ Mbàkke Kajoor rawati njabootug sëriñ Omar Mbàkke gelongal di ko fàttali bokki wër a Mahdi yu ndax ñoo moom bis bi ñu ngi koy yëgal na kilifa diine yi ak kilifay aada yi jullit yi ak taalube yi ak xarit yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi noo ngi ñaan ku teew ca bis ba laq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen ne doomi sëriñ Touba ju ne ami cër ku cay jigéen ak ku cay góor géeju xam la du fer Maam Faati Pend Buya Cheikh Bamba mii nu defar moo tax nu sant di màggal ak a ñaan dafa war te doomi Cheikh Bamba ak Cheikh Bamba loo ko defal am ngërëm ak barke am xéewal yu ànd dewal Maam Faati Pend Buya na yàlla ful ngërëmam te dolli leeram ko dem am texe fekk fa nu jëm Maam Faati Pend ña koy màggal di ñaan nañu raw seen mas ga wér gudd fan am cër yu ñëpp di naw Ahmadou Jongu tëggub Cheikh Bamba bii ko defal marsiya bii am pajuk aajo te duñ nu mbugal la qualité fait la différence